du Sénégal. Modou Kara Sylla yaakaar lu may daaru yaakaar lu may sëñ Tuubaa dëkk si fii di daan dooleem yor ay soxnaam yor ñaari soxna ak fukki doom ak juróom amul lu may juróom fukki duwaañ yi dàq ko ba mu dugg fii ci dëkk Sëriñ Tuubaa bi gis nga bu ndiko sëñ bi gis nga sëñ baa nga ne ko bu ko jumaa jaa ngi ji juddee ñu dàq ko ba ci bu ndiko sëriñ bi rey ko reyeen wu ñaaw wax fa bépp métti na leen ndax ni ñu ko reyee mooy am xar sax boo ko yoon di ko ba rey ko war nga koo suturaal waaye bi ñu ko reyee ñoom duwaañ yi pare dañ koo xëcc dugal ko ci fecc ko fee takk oto ba yóbbu nga xam ne si soxna si nga xam si moo nekkoon ci koñ bi moo mujj muñ xol muñ ko mënatu koo muñ mu la ko jël ab mbalaan ñëw andi ko jox ko benn pa doon ko ndekete ki ñu ko dee na ko yàgg ñu mu soxna si suturaal ko fa kon loolee loolu naqari la ah naqari bi nag lim li naqari ñoo ngi dellu santaat Sëriñ Tuubaa di santaat borom Daaru Musi ndax taalibe Sëriñ Tuubaa lan yaakaar Sëriñ Tuubaa gàddaay ñëw fii kii nag sàccut fi nut doon daan dooleem di dundee aw ñaqam ak njabootam koñ ba mu dëkk ñëpp xam nañ ne moom jàmbaar daanu na ndax koñ bépp moo leen di gàddeel guddi ci ab sàcc dafa dugg kon loola Sénégal gépp lañ koy seere lii ñu ko def nag ñun ñi xam si famille bi sant Sarr ak ñu sant Guèye ak ñu sant Mbacke ñëpp naqari na leen kon ñoo ngi koy ñaawlu ñoo ngi koy jooy waaye ndigal rek la ñu béyee noonu ay taalibe la taalibe moom ndigal rek lay béyee noonu kay sëñ mooy suñu pelant Cheikh Mountakha mi nga xam ne moom dëkk bi moom Touba moom Sénégal mooy suñu pelant lu mu la ci sant rek loolu def lu ñu ci dig loolu def bu ne woon bu leen ko soxla ko suul sëñ bu leen sëñ Modou Kara Sylla mu ne doo néew bu leen ko suul nu sànni ko ci mbedd ba kon kenn du ko suul kon ndigal